mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ba topp ngeen ñu topp seen YouTube bi de MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen ndax njariñ ñi gën a mën a yaatu bu baax. mbokk yi tey nag ñuy ñëw ci DPC bi nga xam ci déclaration politique générale bi président Ousmane Sonko doon def démb ci àjjuma ji. député Cheikh Thioro Mbacké nag bokk ci député yi nga xam dañ ko interpellé loo xam ne ci yëttal na leen ci jàkkaarloo premier ministre bu Sénégal wax ko. ku nekk xam na ne déclaration politique générale bi ko premier ministre bu Sénégal defee ba pare kii di Ousmane Sonko député yi kenn ku ci nekk dangaa jël question boo xam ñor na la nga dikk ci wax ceeg premier ministre bu Sénégal wax ko mu jël ci ay matukaayam wala bu fekkee doon lu mu yëg mu yëgal ko wala bu fekkente ni sax moom doonoon na lu mu yëg ñu fàttaliku ko. député Cheikh Thioro nag dëkk Touba moom mu daal di jël kàddu ñu jëlee kàddu lan doon premier ministre bu Sénégal ci biir kàddoom nee na ko insécurité gi xew biir Touba bëgg nañ yéen ñi nga xam ne yéen yor état responsabilité bi seen loxo la nekk parce que nee na Touba insécurité ga fa nekk dafa jéggi la lool ba nee na jaaxal na ko. moom député Cheikh Thioro wax ci année 80 yi ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne doom la ci Serigne Touba moom moo nekkoon xalifa général des Mourides moom moo woowoon ñi fi nekkoon jamono jooju jiite woon état bi waxtaan ak ñoom ñu indil ko li nga xamante si mooy brigade spéciale bu gendarmerie fële ca Touba ngir ñu mën di jàppale askanu waa Touba ci insécurité ba fa xew. loolu nag ku nekk xam na ne ñun ñëpp dégg nañ loolu ne mos naa am. biñ demee ba jëmmi jamono tamit lii di poste police am na fa ñu di ko wooyee ba tey poste spécial bu police bu jannatu amoon fa encore waaye loolu lépp taxut insécurité bi xew Touba daal di wàññeeku bu baax a baax. ginnaaw bi loolu jàllee tamit gisoon nañ kii di xalif général des Mourides Serigne Mountakha daal di joxe woon ndigal ay ab kuréel bu nekk biir Touba boo xam ne si dañuy saytu lu jëm ci wàllu insécurité bi xew biir Touba waaye ba tey ku nekk xam na ne Touba insécurité mu nga fa xew. député Cheikh Thioro nag daal di interpellé premier ministre bu Sénégal wax ko insécurité bi xew biir Touba en tant que yéen ñi yor état war ngeen ci mën a jël seen responsabilité. premier ministre bu Sénégal daal di dikkaat ci kàddu yu ko Cheikh Thioro interpellé wax ko ne ko ñun dégg nañ li nga wax bu baax a baax insécurité bi xew biir Touba ñoom danañ ci def seen kéemtalaay kattan sagam ñoom yàlla teg ci réew mi dana ci waxtaan ak ñi mu ci war a waxtaanal loolu boo ko déggee mooy dana ci waxtaan ak président de la république bu Sénégal wala boog bu paree loolu da nga dégg ne dana ci waxtaan ak kilifa yi nga xam ñoo jiite biir Touba ba xam naka la ñu mën a doxee ba insécurité bi nekk biir Touba mën a wàññeeku. ñaari kàddu yi mooy ñaari kàddu yi nga xam moom lañ dégg ma xew fële ci assemblée nationale. mbokk yi ginnaaw bi loolu jàng ne dégg nañ ay commentaires yu bari yu ci xew ñoo xam ne ñii ñi ngi dal ci kaw Cheikh Thioro Mbacké ñu ne ni mu waxee waru koo waxee ñu wax ne tamit premier ministre bu Sénégal ni mu ko tontu waru ko koo tontoo ñu bari dañoo wax naan moom Cheikh Thioro Mbacké mi ngi bëgg a wax ak Baye Fall yi yor gi ñu yor ñii di sécurité bi Touba di dogaale nit ñi di leen tere lii ak yu mel noonu ñu bëri nañ ne Cheikh Thioro Baye Fall moo ko tax di wax waaye ci biir kàddu yi Cheikh Thioro kenn déggu ci mu nommé Baye Fall wala dara moom insécurité la tudd biir Touba. waaye même bu fekkente ni loolu tamit ay coow xewoon na ci Baye Fall yor gi ñu yor sécurité bi Touba bu amoon ay jafe-jafe ay jàppante yu fa xewoon ba Serigne Mountakha dugg lañ ci kàddoom Serigne Mountakha ni mu ci duggaloon kàddoom mooy day mel ne dóore ak gaañe ak yu mel noonu day mel ne moom santaane wut loolu li mu santaane daal mooy ñu saytul ko dëkk bi li nga xam ne si wagaral ko aaral ko waaye wax na ne kenn du fi dóor kenn du fi rey kenn li mu wax mooy daanaka képp koo xam si def nga fi lu war a def danañ la génne dëkk bi ndax dëkk bi dafa am borom. en tout cas daal ñu maas yi déglu ba xam premier ministre du Sénégal ñi mu wax na la ci waxtaanal muy ñu bëree bëri dañoo yaakaar ne ki jiite xalif général des Mourides ci waxtaanal ak ki jiite réew mi parce que ñoom ñaar ñoo seq mbir mi Touba dañoo wax ne titre foncier la Serigne Touba moo ko moom kër la mais ku nekk xam na ne titre foncier même bu nekkee ci biir ab dëkk tamit ku nekk xam na ne président de la république am na sañ-sañ waxtaan ak ki nga xam si moo dëkk ci kër googee wala réew moomee naka la ñu mën a doxalee ba lépp daal di maase tege ci aw yoon ñu maase xool ba xam rek ba xam mbir moom fan lay mujj mbokk ñu ngay jox dig daje beneen ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.